dal leen jàmm ci Kër Bamba Immo Kër Bamba Immo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Immo fii ci Touba Kër Bamba Immo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Immo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Immo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89. ayca bu neexee ba neex ma daan laa ni jaajëfal kontaan ne leen bu baax a baax yéen mbokki internet yéen ñi safoo Touba Mbella TV am contentement ak mbégte bu bëree bëri jàkkaarloog yéen tey nag tarkalla macha allah ku gis ngelaw li bu demee côté bee ba mu neex ko mu jóge côté boobu daal di dem côté ba ca des nga xamante ne maa ngi fii nga xamante ne moo di ci plage bi ñuy wax Besseyaawo nag bi ngi mel ne tëkku sa bënn sañ ba réer xale yaa ngi sàjji di fël-falaade di def lu leen neex des fois sax nga gis fii couple heureux day doon papa yaay doom ñu daal di ñëw daal di nag féexal seen xol ndax été la ñu wax te bu ñu waxee été nag tarkalla macha allah plage yi day fees Besseyaawo mi ngi mel ne tukku sa bënn sañ ba réer foo sànni mbatt mu tàkk laataa loolu nag dama koy jaajëfal bu baax a baax moom Omzo sama caméraman danga may daal di topp rek ma dugg ci biir ndox mi daal leen di wan xale yi li ñuy fulaale di sànneeku ëpp na est-ce que sax man du ma summeeku daal di fulaale sànneeku waaye topp ma waay damay sangu Besseyaawo nee naa leen gis ngeen ngi mel ne tukku sa bënn sañ ba réer foo sànni mbatt mu tag nuyu naa la. fay naa la. si loo nekk. maa si jàmm nii nice. ma gis la ngay fulaale di sànneeku. waaw ñëw sang si Nikita rek. ñëw daal di xàppi daal. bilaa yow. nga ne ma kii nu mu tudd. Nikita la tudd. waaw nii nice. waaw naka été bi nag. été bàyyi nii. nii neex nice kay. commencement bi instant war naa neex. mooy neex. nii nice kay. kon léegi la yow lan ngay wax fi mu ne nii ci été bi. lu ma siy wax. waaye yow waxuma si dara kay moo ngi neex nii nice kay. chaque weekend nga ñëw fii plage daal di sànneeku. waaw maag Nikita nii. waaw. ayca jaajëfal naa la merci beaucoup. Besseyaawo tarkalla macha allah ma toog ak la charmante di sama jàmbaar di nuyu naa la. fay naa la. ci loo nekk. ça va may. lan moo waraloon teewaay bi Besseyaawo. dañoo ñëw pour changer air ci été bi. ndax tàngaay bi moo tax ak été bi. daf tàng. ngeen ñëw xàppi daal di fulaale. def lu ñu safoo. ndox mi sedd na wala seddagul dugg nga wala duggagoo. je sais pas parce que duggaguma de. léegi boo duggee nga wax ma ba xam sedd na wala sedd. d'accord ok. ayca comme ni ma leen ko waxee ba tey maa ngi Besseyaawo tarkalla macha allah maa ngi nag ci place bi nga xamante ne mooy restaurant Cheikh Khadija tarkalla li muy jaay neex na ay crevettes am na fi yoxos paañ lépp a ngi ci biir Khadija nuyu naa la. fay naa la ma chérie. ci loo nekk. maa ngi nii. naka liggéey bi. mu ngi sant rek. naka été bi. été baa ngi nii rek. ak xale yi ni ñuy ñëwee clients yi mbaa ñu ngi ñëw. waaw période bi moom ñu ngi sant bu wér clients yaa ngi ñëw ñu ngi liggéey macha allah. jaay mi ngi dox daal. waaw ñu ngi sant bu wér. naka plage nag mbaa mi ngi neex. waaw mu ngi neex moom bu xale yi ñëw rek mu ngi baax. waaw. restaurant bi tamit mbaa clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax ak tamit été beeg yoon. waaw restaurant bi moom clients yaa ngi ñëw ñu ngi sant yàlla. waaw ndax li muy def nit ñaa ngi koy gis sénégalais yi apprécier nañ sedd na wóor na sell na neex na. waaw Cheikh Khadija Yoff Besseyaawo yatoo ngi nii toog. waaw ay ca jaajëfal bu baax a baax kontaanee la. kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. merci beaucoup.
ayca lii laa leen indi doon biir BCEAO ngeen xamante ne tarkalla macha allah été la ñu wax moo taxit géej gaa ngi mel ne tarkalla macha allah lu ma la mënul wax neex na ambiance bi bëri na fi lépp a ngi fi daal yéen a ma gën a xam lii laa leen indi loon ci biir Touba Mbella TV jox leen rendez-vous jox leen dig daje ba beneen yoon waaye nag chaque jour ma jaajëfal ko kontaanee ko bu baax a baax nee naa leen feccum liir su neexee yaay jaay jàpp si mbagg ma moom mi nga xamante ne suñu sponsor leader boobu Touba Kër Bamba Imo tarkalla macha allah du ma tàyyi si di ko wax xeetu baax baaxam sans moom ñun duñu dara sans moom ñun duñu dem moom moo ñu jàpp dimbali ñu dooleel ñu ba tey ñu mën a egg fii ñu egg di ko jaajëfal bu baax a baax ku bëgg a dem nag suñu saison mi ngi nekk Dalifort soo fa demee di nga am appartement bu mucc ayib soo bëggee kër di nga am kër soo bëggee appartement di nga am appartement si njëglu mucc ayib si njëglu xéewale jaajëfal leen bu baax a baax let's go. dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Imo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Imo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89